nuy naa ñëpp fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gon jox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal yëgle kaay gi ne allah ko bër waxi tey jii bu doonum picc la day naaw ni fërëta ci tàggum jigéen ñi kaay ma wax la nag am na ci ñooñ waaw ñoom jigéen ñi njur tojul seen bopp dëgër bopp la ñu def loo leen wax ci lu jëm si seen wàllum kaaraange duñ ko dégg de seen taar dong la ñuy topp lii baax na ci yow duñu dégg lii baaxul ci yow duñu dégg seen taar jaral na lu ne l'enquête yëgle kaay naan man taar de day tax ñuy jël xeetu liquide yu ne xeetu garab yu nekk ni dañ koy diw seen forme yi ngir am ko cey jigéen ñi bëgg ginnaaw maa kanam tax nañu jël produit yi di ko diw ci seen yaram wi la yëgle kaay gi naan man day leen di gaañ buur mujj ga ci jëmum boppam moo dul rafet da ngay mujj laa la wax mu yàq sa forme te ngaa def naturel moo gën a wóor mbaa fonde mbaa nga wëri sa bàjjen mu dàmpaat la man la taay bi gën mooy bi la yàlla bindee naturel réew mi quotidien borom équilibre nootul këridoo yëgle kaay naan man kaay ma wax la meneen mbir mu yéeme te doy waar ma ni ko lan la mu ni ma benn waay boo xamante ni moom as coroom ci jëmi boppam suwet la dëkk ci man sénégalais yii booy yii ñi mee gi nu ñi mee ma yéem te jaaxal ma di séq ak moom booy bi am na lu tolloog 27 ans le public quotidien yëgle kaay naan maan di ko filmer nag di séq ak moom di ko filmer seetal lii tax nag ñu yëgle kaay gi naan maan moom mi am 27 ans ñu daal di koo jàpp tëj ko ñaari at yoo xamante ne juróom benn weer yëpp da koy tëdd ëbbil yéene kaay bi ndax da ko doon santas ca vidéo ya ma ne laa mii daal di waa ji nga xamante ne moo sant Thiaw dikkaatuma man ak yow dañ koo mënta séqaatul sax dama dul nangu waa ji sant Thiaw ni ko ba boo dikkul rek ma partagé de boo dikkul rek ma partagé vidéo yi tax yëgle kaay gi ne ndaw si dem fa waxana doonee benn ngir daal di ko boole laata muy partagé vidéo am te mënut a séqaat ak moom ñu dem libération yëgle kaay naan man garde des sceaux optalaw bindi naw bataaxal ña nga xamante ne ñoom ñoo di waa assemblée nationale ci jëmi boppam ngir ñu muri ummi wuññi dindi mbalaanum kiiraayu ki nga xamante ni moo di Farba Ngom yëgle kaay gi naan man moom Farba de ci mbirum 125 milliards yi lée ministre de la justice ci jëmi boppam moo bind El Malick Ndiaye waa ngir rek ñu teggi mbalaanum kiiraayam ndax nu mën koo àtte ci mbir mi Ousmane Sonko mi ilimaani jëwriñ yëgle kaay gi naan man ni ca tonn yëkkate ay kàddoom naan réew mi askanu sunu gaal ñi nga xamante ne ñoom la ñu ko dénkoon li nu fi yàq bari gis nga am na ci rapport boo xamante ni Cour des comptes ñoo ko génne gis nga bis bu yëgsee wéetététét lu nu wax ci yàq bu ngeen ko dégloo mbaa ngeen bàyyi ko xel seetaan ko di ngeen xam ni ñii li ñu yàq moo ëpp fopp li ñuy tudd ñu Ousmane Sonko nga naan ni ma koy waxee nii ni mu demee noonu la gën a garaawe ñii ci jëmmi boppam laa wax li nu def ci réew mi moo taxit yëgle kaay gi naan man moom koy Ousmane Sonko mayu leen dara kenn ku ci nekk ci ñoom la nga yoroon ma ngay lëj mbët ak xool noo ko yore woon ak fu mu génneek fu mu duggeek lépp dina leer naa ñu niw bëccëg li ma la mën a xamal daal mooy Farba Ngom mii boo wattuwul tey jii dinañ tekk mbalaanum kiiraay ma de député maire añam bii ndekete enveloppe bi ci jëmi boppam l'observateur yëgle kaay naan man envoyé nañ ko niki le 10 janvier ba nëgëni turbine yëgle kaay jox kàddu gi nga xamante ni moo di Biram Seck mu naa li ko war a leer ci réewum askanu sunu gaal gi du 125 milliards yi dong de 1000 milliards yi ñuy wax nag question nga muy laaj mooy ndax ubbi nañu aw l'enquête ci moom ngir mën a xam 1000 milliards yi ñuy wax nu mu demee turbine yëgle kaay naan moom kay yitteem jépp mooy ñu xam li nga xamante ni moom moo doon yëngal campagne yi ci jëmi boppam muy coowul 1000 milliards yi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko waxoon nanu tëddee nday ji seex ñaaxaanaay ma ne ko nga ni mu ni ma làq doom dóor doom lan dul nangu lan moo tax parquet bi ci jëmi boppam communiqué wul yeneen mbir yi nga xamante ni mu ngi koy traité ay élimaani jëwriñ ci jëlaat kàddu ga te naan ma kaay ma xamal la ni képp koo xamante ne amoon nga suuf ci VDN ni moo xam boori Malika boori Géejawaay VDN 3 bi ba Mbuur yépp laa la wax nangu nañ ko maa la wax lii ni fu xeet delloo ña ko moom ci réew mi moo gën a wóor bokk na ci li gën a wóor te ba doon la yeeg ñi nga xamante ne moo di ñun góorgóorlu yi di ko xaar ci réew mi askan sunu gaal gi lée mooy ñu wàññi njëg gi ci jëmi boppam problème am na ci problème bi mooy fi mu toll nii tembe dañ koy géngante ñoom état bi ak commerçant yi bu état bi ne commerçant yi la commerçant yi ne état bi la kan la ci wax li nu ko ñun góorgóorlu yi ñu xam dëgg la ñuy bañ mooy suñu rangoo ñii di sim seen cere yi loolu sax kay daa taxul nu fal leen dëgg gi la nu bëgg a xam ana njëg gi fu mu tagee moom élimaani jëwriñ ji di Ousmane Sonko ca Mauritanie li ma la mën a xamal daal mooy diggante Sénégal ak Mauritanie moom gën naa a tax ba ndàng fii réew mi coow lu fi jaar fay moo ndax fàttaliku nga événement naar ya loo ci fàttaliku nan dem rek wax ci lii ci am ba des daal mooy signé nañoo ab d'accord boo xamante ni ngir ñaari réew mi gaz bi nga xamante ni moom la ñu séq lépp ñoŋ pong ba nga xamante ni moo nekk ca Rosso fii ak fan dootuñu ko jéggee gaal de dañ koy tabax laa la wax watay di ci jaar waay boo yaakamtiwul dox ndànk jéggi lépp ci jàmm ak salaam moom kay Sénégal ak Mauritanie jàmm fa xaj wax ci réew mi yëgle kaay gi naan maan ginnaaw ñi nga xamante ni ñoo di Jakarta maan yi taximaan yi itam ci jëmi boppam laa la wax takk na ni morceau yu xonq ñoom jaune noir yi lée boo doon wax jaune noir fi mu toll ni tembe mën nga caa yokk rouge ndax dañ koy takk ñoom nag li leen naqari mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen di concurrence laa la wax di xëccoog ñoom tali bi amuñu tus ci aw këyit
cey fu nu jëm ak réew mi la yëgle kaay gi naan man benn waaye bu wuyoo ci turu Moustapha Diop xale xaalis xale carte gab ci jëmi boppam yëgle kaay gi naan man dañ koo convoqué ci 700 millions ay waa këram ci jëmi boppam di ay mbokkam ne mbir mi dara amu ci maanaam wedd ba mu set la ñu def député bi di woo ci turu Moustapha Diop ci jëmi boppam plainte ba waaw moom lañu ko jagleel te dara waralu ko lu dul campagne électorale yi lée mën a tuta jot député maire ba ki nga xamante ni moo di plaignant bi waa wàllu teere wunu jaay ca Almadi itam bokk na ci li leen boole mook député bi lee tax mu dugal plainte ca Nigéria la fa xew a yémate doy waar attaque terroriste tax ñu daal di faat ñeen fukki baykat ëpp law yàlla nañ ci dégg dong di doy la fay yëgle kaay naan man ci réew askanu sunu gaal gii ca Dakar Njaay jal Joob jàpp nañ fa laa la wax ñeen fukki nit ak juróom ñett laa la wax ubbil yéene kaay bi ngir rek raxas dëkk bi 22 kilogrammes drogue ñu jàpp ko ca Kaarang gendarmerie nationale a def liggéey bu nu mel suux gi ñaari gaal yi nga xamante ni dara tax koo jóg lu dul napp ca Saint-Louis suux tax ki nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum napp gi ci réewum askanu sunu gaal jóg di teg ay solution ngir mbir mu nu mel ndam li mu am ndam lu ni mel tax na fi toll ni tembe kenn mënatu koo bañ moom Zarko yëgle kaay gi naan man maa nga ca jaagiruur ga ma nga naan ponkal yépp ku ñëw ma bëreeg yow amul benn ténor bu may écarté ndax ténor la daan Gris Bordeaux tigre la daan Gris Bordeaux kooku nag Zarko ne samp rek taxaw ku dikk ma jël avo clavier ke Zarko ngeen bëgg mu bëre ak kan sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen gi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jaageen jëf jërë ngeen jëf jaageen jëf mbokk yi xarit yeeg dëkkandoo yi ci topp geeg déglu gi bàyyi gi nga xamante ni yéen ngi ñu koy bàyyi xel ci Thiès Info revue de presse bi macha allah ni ngeen koy teewloo kontaan nañu ci yéen doolee jën ndox la waaye ñun sunu dee la yéen la waaw ba tax na saa su nekk rek ñuy ànd ak yéen li nga xamante ni moo di mbég mi maa la wax lii revue de presse bi itam ñu ànd ci ak booster naturel seen booster naturel dara tax koo jóg nag lu dul jàppale leen ci biir néeg bi bu baax a baax a baax a baax ngeen am kattan bu baax a baax a baax a baax waaw jël paye gagné waaw nekk ci seen jàmm ak seen salaam donc booster naturel nag képp ku ko bëgg rek am na 78 ngay def 453 48 86 rek ñu daal di la kaa jox moom booster naturel nga daal di koo jël 30 minutes avant ngay séq ak soxna si donc da nga koy def ci meew wala dute rek nga daal di naan daal di am sa jàmm ak sa salaam booster naturel nag moo ñu doon may revue de presse bi mooy ndax mooy sunu sponsor number one pour l'instant ba keroog yeneen sponsor yi di ñëw ñeneen ñi itam ku mu neex itam mën ngaa dikk waaw ku mu neex itam mën ngaa ñëw ay ca mi ngi noonu mbokk yi kon ñu def lu gaaw vite fait jàll ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum xalaasmaa waaru bi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sangu-sang yi nuyu sant gërëm képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel bu baax a baax ñi ciy jàpp itam ku ci mel ni Serigne Abdou Salam Sarr ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko jox wàcc waayam borom tegtal ak jàmm tàmbaliwaat na liggéey bi ca këram ba fa jaxaay borom saabu yeeg yu ni mel képp ku ko yittewoo rek mën nga fa daal di dem ci ni mu gën a gaawee donc ñu jaajëfal bu baax a baax jaxate ca Pirum Ndëri toute la famille Fall de Pirum Ndëri ñu ngi jaajëfal leen bu baax a baax bàyyi wunu kenn waa Gosaas itam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaanee ndax nee naa leen ñaari dëkk yooyu laa am fii laa juddoo muy Pirum Ndëri waaye Gosaas laa yaroo fa laa màggee itam donc di jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel ci biir réew ak bitim réew mbokk yi ñu dem directement ci li nga xamante ne moo di xalaasmaa waar bi loxo demati gémmañ te du ànd ak tibub jeeb teewul leen mbir mi nga xamante ni moom lañu indi woon démb ba maire bi doon ci wax ngir doomam ji li nga xamante ne loolu la def paa ba ñëw na baay ba le père des 2 enfants waaw ñëw na papay Seex ak Tafa indiwaat na ci ay leeral ni mu ko nga xamante ni noonu la mbir mi xewee choc bi nu mu demee ak itam choc bi bu ma ko waxee c'est-à-dire ni mu ko faatee metti gi nga xamante ni noonu la metti ak lépp daal mbokk yi duñ ci sori dañuy bàyyi ngeen teewlu li nga xamante ni moom moo di kàddu maanaam ki wax ni papa la ci moom nan ko déglu leen ko. waaw kii bi jege wax dëgg yàlla ku jàmbaare woon la ku tamit maandu woon la mosuma dégg benn yoon histoire digganteem ak kenn kudul xaña mook seen waa kër mais mbedd mi kenn mosuma réclamé ne ma Cheikh mi ngi jàppante kenn ci mbedd mi mosul am Tafa mi ngi jàppante kenn ci mbedd mi mosul am heure bu ma déggee jàppanteem rek xaña moo kii la ki def jëf ji tey muy Cheikh di rakam tranquille na jàmburi na nagu na liggéey et puis fu mu toog xale yi moroomam yi kenn du ñepp man ku ma joxoon cër la fu mu dajeek man dana ma dogaale jox ma loxo papa na nga def moo tax biigit bi ñu yégee mbir mi tiis nañu metti nañu trop sax waaw tiis nañu metti nañu di ñaanal njabootam li mu fi bàyyi
yaa na suñu borom teg ci ñoom loxo te it ñuy waxaale tamit monsieur le maire nañu dimbali ci làmp yi parce que amoon na làmp mais bi ñuy changé poto yi lañ jëndi làmp yëpp làmp yaa ngi sama kër ma denc ñu ngi doon wax maire pour mu ñëw monté waat làmp ndax mi mu def jëf ji milieu bi mu taxaw dafa lëndëm côté bi làmp bi fayee si koñ bi am na benn saret bu nekk foofu dafa lëndëm si koñ bi la waaw fa la làqatu nee nañ ba mu romb ko mu doxe ko ginnaaw ñëw jam bu fekkoon làmp baa ngi tàkk amaana dina ko gis wala du mën a am mais comme que làmp yi tàkku te foofu lëndëm na moo tax action boobu am boo gis na insécurité bi ñu di ko wax mu bari ci dëkk bi bu amul éclairage rek daf ñu sonal ñu délégué de quartier surtout nag ñuy wax maire encore une fois nañ gën a jàppale waat lamp yi nga xamante ne démonté woon nañ ko ci dëkk bi mu fexee monté waat lamp yëpp dolli waat ci yeneen lamp ndax man yàgg naa leen wax ne ruq jumaa ji dafa xaw a ruqeen te et puis amul sécurité daal waaw. yow mi nga xam ne yaay kilifa ci xale yi mbir mi nan la demee ñoom ñaar dañu yàggoon doon jàppante. waaw man yaayam daana ñëw di ma réclamer ki def jëf ji am na bis dafa xëy ñëw réclamer ko ne ma wol police ma ne ko sa njaboot lañu bàyyil dinaa woo sa waaye waxtaan ak moom yaayam li mu fi ñëw di ma ko réclamer wax dëgg yàlla bari na ba bu mujj bi moom jëf-jëf ji yaayam dem na police ba téye nañ ko 6 mois waaw defeeroon nañ ko tëdd na 6 mois yaayam nag nee na ma BP bi mu génnee en boobu moo nekk ci moom daal mënta di gérer waa ji daal mag ji seen yaram daal àndut te it day faral di menacer waa kër gi yëpp waaw lu mu programmé la daal ndax bu ko programme woon du mën a nekk mais loo xam ne ko lu mu programmé te yow mi ñu programmé pour rey la bàyyi woo xel loolu yëgoo loolu pour loolu am day di yomb mais bu fekkonte ne moom bàyyi na ko xel ñoom ñaar ñu jàkkaarloo mënul def jëf ji mais nag yàlla suñu borom bu ñuy ak nattoom dañuy xam ne rek loolu yàlla dogal. ñoom ñaar ñoo bokkoon même kër gi. ñoo bokk même kër gi ñoo bokk ndey ñoo bokk baay waaw ñoo bokk même kër gi ñoo bokk ndey ñoo bokk baay wax dëgg yàlla. ñaawteef yi mel nii mu mel ni semaine bii ñu nekk depuis 1er décembre ba tey daanaka à chaque fois boo dégg rek dar sa gémmañ barki dem yaa ngi dégg Touba kii ray jabaru magam Malika tey nga déggaat lu mel ni à chaque fois mu mel ni mbir mi daanaka day gën di law ban message ngay lancé ak naka nga jàngatee mbir mi. waaw mbir mi moom day gën di law toujours fu ñu toog loolu la ñuy waxtaanee loolu la ñuy waxtaanee à chaque fois ndax koñ bi fii sax jigéen ñi ñemeetuñoo génn yenn heure yi ñemewu ko génn man demoon naa bu utoon naa ay gardien ci koñ bi te avant ma gardien dem naa ba préfecture am ndigal préfet pour ñu am ay gardien ñu ay gardien teg leen ci koñ bi ñooñu wax dëgg yàlla bari na mu def ñu daa dugg def ay ñaawteef di jël ay aalu jàmbur di yóbbu loolu dakk na nag yenn heure yi ku ñu fi jàpp dañu lay téye ba set mais nag xam nga ñu bokk di jote loolu même bu si gardien yemoon tamit du ko mën a comprendre daal waaw ndax ñoo bokk ndey ak baay waaw ñoo bokk ndey ak baay waaw mais koñ bi nag insécurité moom dafa am ci koñ bi koñ bi 3 Sam-Sam 3 bi bokk na ci quartier yi gën a bëri problème affaire délinquance waaw daf fi bëri insécurité bi bëri na fi problème yamba bi bëri na fi wax dëgg yàlla ñun moom loolu lu ñu gën a sonal ci quartier bi mooy loolu waaw te ñi ko fii def ñii dañ fee dëkk ñii dëkkuñu fi waaw ñi ko fii jaay si am na ñoo xam ne fi lañ dëkk ñi koy jënd fi lañ dëkk am na ñoo xam ne dëkkuñu fi dañ fiy ñëw mais bu amu woon ci koñ bi kon ñi ko fii jaay duñ ko mën a jaay mais comme que ñi koy jënd di ko jëfandikoo dañoo nekk ci koñ bi ñu koy indil kon foog mu am ci koñ bi waaw mboolem commissaire bu fi mës a nekk nag jàppale nga ñu ba ci commissaire Ablaye Sarr xeex nañ ci jàpp na ci def nañ ci lu ne pour bëgg mu dañ léegi nag yàlla suñu borom dogal na wàññeeku na mais nag jeexagu fi à 100% waaw. xeetu yu mel nii ñu gis à chaque fois day gën a law bu ñu demee ba tey ñaar ñu bokk ndey ak baay nga xool nit ki neexu la wala nga jàppal ko een rey ko tey njaboot gi mu fi bàyyi. waaw metti rek boo gisee mu metti njaboot gee tax mu metti ndaxte nga yor soxna muy gone nga bàyyee ko njaboot gu sew te amul yaakaar ci genn ku dul ginnaaw yàlla ku dul yow te moom mii faatu tey moo nekkoon soutien famille bi moo doon liggéey di def si kër gi day metti papa mag la
yaayam tamit wax dëgg yàlla mag la taabal la yor si bunt kër gi di góorgóorlu papa ji mooy suñu imam ratib fu mu xale mën na ko yendal ci barab moom papa ji waaw amul benn problème loo wax rek mën a dogal suñu borom la loo wax mën a dogal suñu borom la waaw xaj na nag famille boo gis dina si am koo xamante ne daanaka moo doon asaka famille ba daal waaw man daal noonu laa ko jàppee ndax kii moom ni mel moom dong moo ko mel daal si famille bi waaw vraiment man nag moom mi def-def yi ku ma rus la ndax su ma sax def dara su ma ko woowee dana bàyyi waaw même bu def dara gis ma sax su ma kii day daal di sëgg moo tax action yi man métti na ma trop li ma gën a métti mooy ki mu jël bakkanam waaw ki mu jël bakkanam bàyyi xale jamono ji ni mu méttee nga jël bakkanu nit yoroo njabootam di testé si seen si ak ñoom nga jël ko léegi kooku naka la ak njabootam di def waaw loolu rek moo ci métti nit ñi boo gisee affaire bi triste rek soxna si la ak ay doomam waaw loolu rek moo métti nit ñi waaw démb fii boo ñëwee fii fees dal kenn mënta tee kenn parce que li ko may sens dafa daw dem moom dafa dawoon dem la non jàpp nañ ko léegi maa ngi wax ak commissaire dafa dawoon dem Lagros suba teel la commissaire ñëw sama kër ne ma maa ngi ñëw sa kër bu ko dafa yow benn enquête bu ndaw mën na ko waa d'accord ñëw na sama kër bi ñu ñëwee toog waxtaan et après mu laaj ma wax ko li ma xam waaw léegi mu ne ma photom laa soxla bi ma laajee photom am na yaayam amul photom papa amul photom mais am na benn sëram am na photom wax sabam jox na ma ko jox naa commissaire jël na photo bi waaw photo ki ray waaw léegi ñoom après ñu waxoon day am fu muy remplacé wu bu jegee ray commissaire dem na fa moo ma boole ko rakk ji mais biñ demee gisuñu ko place bi nag lañ ma woo rakk ji woo ma ne ma dégg nañ ne mi ngi Lagros léegi moo woo commissaire wax ko ne ko nee nañ mi ngi Lagros léegi ki nga xam ne moo gis Lagros léegi joxe na ma téléphone am ma jox ko te commissaire dem na fa jël na ko léegi laay déggante moom nee na ma indi nañ ko mi ngi police fi mu nekk nii waaw. waaw baax na amiin yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal baax ndaxte li ngeen def nii rafet na. jërëjëf kilifa gi góor gi ngeen dégg kàddu yi nga xamante ne moom la ci rotal ci mbir mi mu nekk mbir moo xamante ni tamit mbir mu doy waar la vraiment mag ak rak jote kenn ki enal morom ma te ka ci des xamu ko ba ni mu ko faatee loolu metti na lool doy na waar moom mi faatu sax la léegi gën a bett donc yaayam jiitam ak itam ñi nga xamante ni ñoom la fi bàyyi mbir mi daal metti na ba fa mettit yem mbokk yi foofu la ñuy tàggoo ak yéen jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam yàlla ko yàlla def ci réew mi askan sunu gaal jërë ngeen jëf